alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné. bàyyi moom moo wax ne képp koo xam ne sama taalibe la ngay xëy di def loo xamante ne dafa dàquwanteeg sharia maa ngi seedeloo yàlla ne man damaa set ci yow. koo xam ne muqaddam la waxul yow muqaddam bi nga teggi yoon de ñi teggi yoon sa kanam te jàjjiwoo ñi teggi yoon sa kanam mun naa ca nangu sa lijaasa. bàyyi moom moo wax ne aaya naa jigéen buy zikar uxaddidu ashaabi dawaaman ala dikri wa fi madhabi laa tadkuru alxawlu bil atte sharia yi du soppeeku ne jigéen bu mu tukki moom kese mu ne ko waaye faydu bi tàkk dafa am ay jigéen yu mën a zikkar waaye mu ne bu ñuy zikkar nañ zikkaral seen bopp mu ne ko bu ñu zikkaralee seen bopp moom kenn du jëriñu ci ñoom mu ne ko jigéen ñi sant ñu leen di jëriñ kenn waaye man moom zikkar jigéen rek moom naa bàyyi tur ne nekk ci toogoog wax ko man li ma wax mooy mu jàngal ko xasida amin dikri xayril xalqi wa huwa mani muqaddam loo baax baax jigéen bu la ziyaara see may ma leen ngeen wet bàyyi moo wax ne góor ñi jigéen ñi buñ jaxasoo mu ne waaye ñi ku jàpp ci man ba pare di uteeg samay ndigal bu ngeen ko bàyyiwut danaa ñaan yàlla ndigal pee bi ñaan ngeen yàlla ngeen alo ndax mu ne bëri na ñuy oote ci yàlla tax dem nañ ba nekk sabab nit ñi wan gannaaw yàlla ngir seen ñàkk njub sama soppe yi mu toog fay leen wa ansaara manhaji sama yoon bi ñu koy dëgëral jigéen bu ci zikkar waaye ban jigéen la bàyyi wax su fekkee alxuraan dafa cité jigéen dem ba ca mujj gi mu boole ko ca góor ñe muy Mariam mu boole ci ne wa kaanat minal xaanitiin te waroon a wax wa kaanat minal xaanitaati waaye wa kaanat minal xaanitiin la wax ca góor bàyyi mi ne gis nga Mariam ci sàppee góor ñi la ko yàlla boole loolu yàlla mayoon loolu yàlla wax ci alxuraan bàyyi nag foog yàlla may ko mu am ay jigéen ñoo xam ne seen haykal bi jigéen lay doon waaye sirru bu nekk ci ñoom sirru góor la waaw ay da ñaata nit la dugal ci fayda Cheikh Ibrahima ñaata nit man gis naa ay nit ñoo xam ne nuyu nañ ma ñëw ci man ne ma man dugg naa ci diine lislaam ay dafay mii moo tax ma dugg ci lislaam waaw su fekkee buñ xool kii zikkar waaye nañ xool zikkar si lan lay def kon Seyda zikkaral man Maam Alaaji Muntaxa maa la ko wax ak jigéen ju mel ni yow nekk ci faydu di zikkar leen. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñu ngi ndokkeel jullit ñëpp di ndokkeel borom xam-xam yëpp di ndokkeel kilifa yëpp di jëgleen ndokkeel Cheikh Ibrahima Cissé Jalaaluddin di borom xam-xam doomi borom xam-xam allahumma barik fii yàlla na ko yàlla sàmm te wëttu ko mu taxaw nag taxawaay bu am solo ci masala mi nga xam ne mooy masala zikru jigéen am ci ay tegtal yu jógee ci baay yoo xam ne wuteeg moom du yomb waaye boo dee borom xel ba déglu ko da nga xam ne la mu lay xoo bëggulu loolu mooy sa mucc fiiraange pay bi it moo ko ci dugal ngir bañ mbir yi mujj ci ay caaxaan ak pëccxoo goo xam ne du neex a réglé moo tax dëgg-dëgg taxawaayam ci taxawaay yi gën a dëggu la bokk masalam xam-xam rek la nag saaru masal yi defuñ ko ngir suufeel ay nit wala wuteeg ay nit wala contre ay nit déedéet masalam xam-xam la mu gis ne lii mooy taab pour fayda bi mu wax ci li ci bàyyi wax waaye waxee ko nag ci façon waxin boo xam ne lu jar a bàyyi xel la ni mu waxee moo yéeme macha allah yàlla na ko yàlla sàmm mais xikma la waxe ñëw rek jël ay addilaam rek taaj ko noonu daf ko wax waxin bu am solo te gëm naa ne nag nit dana wuteeg moom ci ne bàyyi jigéenam ñi góor lañ góoram yi góor lañ kon bu fekkee si këru góor dagan na si këru jigéen war naa dagan waaw si këru jigéen yi bàyyi ndax bàyyi jigéenam ay góor lañ mais wax jooju yëngalut
tegtal yi Cheikh Ibrahima Cissé Jalaaluddin indi xam nga lu tax jigéen mën naa jaamu yàlla ba yegg ci maqaama góor ci wàllu jaamu yàlla ak yitte waaye taxul nag liñ may góor mu ñu may ko loolu bàyyee ko njëkk a teqale yaa ayyuhal banaatu zaaximna ila naylin ula amma bil abdaani fala yéen jigéen ñi na ngeen buuxante góor ñi jëm ci am kawe waaye ci yaram moom déedéet maanaam kon ba léegi jigéen bu demee ba tolloo góor ñi sax lañ aaye jigéen ñi ci wàllu awra dañ ko koy aaye loolu laa bëgg ngeen seetlu bu baax est-ce que jigéen dem bañ ne góor la ci yàlla may na ko mu feeñal ay awram awra yoo xam ne góor sañ na koo feeñal est-ce que moom mën na koo feeñal déedéet ba léegi daa war a muuru kon jigéen la ci yaram atte yiñ teg ci yaramu jigéen dañ koy teg ci moom waaye wàllu dund ci yàlla moom góor la fa ne roxu góor ñi di dundee noonu lay dundee mais ci yaram moom jigéen la moo tax Mariama ba yàlla di wax ak moom daf ko jox damiru jigéen ci wàllu yaramam ci wàllu jaamu yàlla mu jox ko damiru góor ne wakaanat waxut wakaana de wakaanat nekkoon na foofu jigéen la ko def minal qaanitiina ci jaamukatu yàlla yi ci wàllu jaamu yàlla moom góor la fa léegi nag kaddu jigéen ci roxo lay génnee wala ci làmmeñ làmmeñ yaram la wala roxo la su fekkee làmmeñ roxo la de jigéen mën naa zikar ci kaw bu fekkee làmmeñ nag yaram la jigéen mënul wax ci kaw ndax jigéen alquran wala na lu mu sori sori ci yàlla yaram bi yaramu jigéen rek la jigéen la attee jigéen ñi mooy dal ci kawam moo tax bàyyi Cheikh Ibrahima Cissé wax lu am solo may na jigéen mu zikar digganteem ak boromam ndànk parce que kàddoom awra la kon waru koo génne ci kaw waru koo wax ci kaw waaye yaramam moom maanaam roxam mën naa jaamu yàlla kon bàyyi leen xel bu baax xissa Mariama bi daf ne wakaanat jox ko damiru jigéen maanaam yaramu jigéen la yore waaye waru jaamu yàlla moom minal qaanitiina kon roxo gi mën naa buuxante góor ñi waaye li jëm ci wàllu yaramam yëpp moom dafa war a respecté chariatu yéen jigéen ñi ngeen bàyyi xel loolu waaw bu ñu leen waxee jigéen ñi góor lañ taxul ngeen mën a feeñal seen awra yi taxul ngeen mën a laalante góor ñi ci yaram comme ni ko góor a góor mën a defee waaye taxul it ngeen mën a wax ci kaw comme ni ko góor ñi di defee xam nga Cheikh Ibrahima wax na wax bu am solo daf ne dugguma ci masalaay borom xam-xam bii lii la ci wax laa la ci wax laa la ci wax su boobaa dana guddal masala bi dana indi yeneen i taawil waaye mu ne nañ dem ci baay rek kon koo xam ne baay doy na la ñu wax la waxi baay yu dëgëree nii dëgg-dëgg waratoo see tegate leneen wala boo ci teg leneen ni na nekk loo xam ne nii waxi baay la su boobaa tegtali Cheikh Ibrahima andi dëgg-dëgg lu ko puus du yomb ndax dafa gën a dëgër te du benn du ñaar ay tegtal la ci am wax ko ñun ñëpp ñu dégg ko waaw su ko defee lii wane rek jigéen warul wax ci kaw mooy jaamu yàlla gi gën a foor mooy julli naka la jigéen di jullee timis wala gaye ndax day wax ci kaw ngeen di dégg nànk lay wax julli gi gën a foor muy jaamu yàlla gi gën a foor ñu ne jigéen gi koy def lu màgg-màgg na wax nànk kon nag waxuma la ak jaamu yàlla goo xam ni xeggul ci diggante julli bu dee julli rek nànk nga ko war a wax lu dul julli moom waxatuñ ko mas ngeen jigéen dégg jigéen ji nodd xootee jëmee ci yàlla kon jigéen bu demee ba nekk góor xanaa mën naa wootee jëmee ci yàlla jigéen sax mën naa woote waaye nag taxul nag moo mën a wax ci kaw jigéen daal bu yëkkatee kàddoom rek ngant moo ko waral maanaam mënul ñàkk ni ki muy jaay wala muy jënd wala xam-xam manqué mu war a jàngale waaye fekk ngantaa ngi am daal wala mu bëgg a laaj ci masala yu demee nii waaye nag fekk mu ngi mën a ñàkk rek ndànk la war a wax doy na ci tegtal rek julli jigéen mën naa yëkkati kàddoom mënul yëkkati kàddoom xool leen buy julli li muy jàng lan la da waxi caaxaan la déedéet wax ji gën a foor ci wax ci mooy alquran ñu ne ko jàng ko nànk loolu doy na kon su ko defee wax Cheikh Ibrahima bi ji Cissé macha allah du
jigéen ñi jigéen lañ góor ñi jigéen ñi góor lañ góor ñi góor lañ góor yi bàyyi góor lañ moo koy teggi déedéet ndax qissa Mariama bi alquran Mariama daf ne Mariama jigéen la wa kaanat jox ko demiru jigéen kon yaram bi yaramu jigéen la waaye maqaama bi ak roxo gi moo yegg ci maqaamu góor yi teewut dafa war a fegu war a wëttu boppam war a sàmm xamul benn nit bu naan jigéen gi dem na ba yegg ci maqaamu góor kon mën naa muureeku mas ngeen ko dégg mos leen ko dégg Cheikh Ibrahima am lu am solo lu mu waxal mooy waxi Baay daf ne sharia du soppeeku maanaam sharia bi du soppeeku kon atte yàlla teg ci yaramu jigéen jaamu yàlla am du ko teggil nit lu mu for mënu jaamu yàlla bañ teggil ko atte sharia yi ba xam ngeen ne nit dana jaamu yàlla ba yegg ci péeb yàlla ba lan moo gën a kawe maqaam boobu ndax dana teg atte ndax dana tax ñu ne kon atte sharia yi teggeeku na ci moom am na ñoo xam ne dem nañ ba loolu lañ jàpp moo leen sànk fii noonu la jigéen mën naa jaamu yàlla ba yegg ci maqaama góor waaye ndax problème bi mooy ndax day tax ñu ne atte sharia yi teggeeku na ci moom wala teggeeku ci moom loolu mooy wax ci jigéen bu jaamu yàlla ba yegg ci maqaama góor it teewut atte yi yàlla teg ci yaramam yëpp ba léegi dafay continuer di wéy Cheikh Ibrahima wax na ne bàyyi nee na atte sharia yi du soppeeku seetlu leen wax boobu kon mooy ne jigéen lu mu for jigéen rek la dafa war di muuru war di sori yaramam muy sori góor ñi te kàddoom lu mooy loo xam ne mënu ñàkk wax bu demee ba julli ñu ne ko waxal nank waxuma la ak zikar kon su ko defee wax bi Cheikh Ibrahima wax ne atte sharia yi bàyyi na du soppeeku mooy wane ne jigéen mënuñ ko aaye dara ba pare mu mujj dagan ci moom du dagan ba mukk dafa xaram wax bi mu wax ne moom waxi baay rek doy nañ ñun ñëpp ñu gëm ko mu indi ay waxi baay dafa doy ñetteel bi tamit moom ñim indi ay arif la ñoon maanaam ñii laaj baay faydu moo tàkk ci ñoom seen jigéen ñi zikar ki baay respecte lool zikar bi neex ko kooku kay zikar bi mën na ko gën a sax bëgg tax a bëgg yàlla teewul bàyyi na ko bàyyil kon ñii wax ne jigéen ji zikaram dëgg la macha allah ay nit duggee nañ ci lislaam zikar bi neex na nit ñi xaalloo na leen xeggaloo na leen ci yàlla mais kii di wax ak bàyyi moom zikar bi da koo neexoon teewul bàyyi da ko aaye kon loolu du lay wi dagan naam daganul ci sharia mooy lay wi mais neex na nit ñi neexul nit ñi sharia buñ nemee ba da ko atte ci bëgg-bëgg nit ñi mu yàqu ndax ñun zawahiri lañ xamuñ li nekk ci xol yi kon duñ atteewoo li nekk ci xol yi ak li nit ñi bëgg ak résultat yi ñu aaye di génne déedéet aaye nañ ko wala aaye wuñ ko mooy wax ci waaye neex na nit ñi neexul nit ñi loolu duñ ci tabax atte sharia ndax buñ ko ci def rek léegi tey mbir yëpp yàqu maanaam dama bëgg wax ne koo xam ne nii ku bàyyi respecté la bàyyi du respecté caaxaan ñëw toog ak bàyyi laaj bàyyi zikaru jigéen waaye na ko jigéen na zikaral boppam comme ni ko sëriñ bi waxee bu ko defee waa ji ne ko moom zikar bi neex na ko moom rek moo ko mën a xàlloo bàyyi teewut bàyyi continuer aaye ko ne moom bàyyi wane ne moom loolu moom du ko xàlloo kon man yow boo demee ba loolu di la xàlloo rek xoolaata sa bopp maanaam lu yàlla daganul boo demee ba mu lay xàlloo sax manqué la mais bàyyi bi man moom loolu du ko xàlloo loolu la bëgg a wane kon su ko defee wax bi mu wax ne bàyyi daf ko aaye koo xam ni soppeem la kum respecté la aaye ko ñoo xam ne faydu moo takk seen biir jigéen ñooñu mu ne leen buñ zikar mooy wane ne ku bokk ci faydu tey jigéen bàyyi aaye na la zikar dama bëgg ngeen seetlu waxu sëriñ bi bu baax bu fekkoon ne boo bokkee ci jigéenu pay bi góor nga mën ngaa zikar kon kay bàyyi def naa ko seeni jigéen mën nañoo zikar loolu rek la koy bàyyi di wax mu jeex mais daf ko aaye wut ko ay nit ñoo xam ne nii bokkuñ ci faydu beeg yooyu ñu nekk ci biir faydu bi la ko bàyyi aaye loolu dangeen ko war a seetlu ci waxu sëriñ bi wala boog bu fekkee nit def ne waa non nekk ku nekk ci faydu bi rek tey jigéen mën naa zikar waaye bu dee jigéen gu yegg ba ci maqaama góor ñi nan lañ koy nattee nan la ñuy xamee ne jigéen ñi yegg na ci maqaama góor ñi ndax maqaama affaire xol la affaire baatin la boo ne diw yegg na ci maqaama góor ñi parce que diw koo seedal keneen kum neexit keneen wax na la yegg nga ci maqaama góor ñi rek boobaa ñëppay zikar maanaam fawda ci lay yeggal nit ñi caaxaan gis nga jigéen bu zikaree am ñu ci xaaroo am ñu ci bégee
dana yàq rek ndax yeneen jigéen danañ ko roy te amaana xegguñ ci maqaamaam moom même bu dee moom li muy def baax na ñeneen ñi li ñuy def est-ce que baax na est-ce que xegg nañ ci moom est-ce que résultat yi mën a génne ñoom ñooñu mën nañ ko génne même bu doon baax na laa wax buntu la bu ñu war a tëj ndax mën naa xeggale ci caaxaan mën naa dugal jigéen ñëpp ci buntu zikar te zikar boobu mën na leen yóbbee di tukki di jaxasoo ak ay góor mën na leen yóbbee di wéet ak ay góor mën naa andi yu bëree bëri waaw ndax fu ne ngay dem fu ne ngay tukki ñu nekk ngay ànd ak ñu nekk ngay jaxasoo te Fatimatu bañ koo laajee lan moo gën pour jigéen mooy def ne bu mu gis góor bu ko góor gis te buntu bi buntu la boo xam ne mën naa ubbi foo toll di gisante ay góor yu dul jeex waaw yonentu wax na ne jigéen bu génnee këram ñu ne ko foo jëm mooy damay gunge ji néew damay seeti ku feebar mu ne seytaane daf koy encouragé nan ko génnal ndax seytaane xam na ne jigéen deful lu gën toog këram di jaamu boromam topp jëkkëram moo tax léeg-léeg même bu dee lu baax la sax daf ko ci encouragé ndax dana ko xañ li gën a baax kon si këru jigéen bu doon lu baax la sax génn bi ci nekk ak tasaaru ak jaxasoo ak nit ñi ci nekk ak roy gi la ci jigéen yeneen jigéen ñi di roy te amaana xegguñ sa maqaama rek waroon naa tax ñu bàyyi ko waaw kon yi nañ ko bàyyi xel maanaam ci gàttal doyul rek lay ne jigéen ñi bàyyi ay góor lañ mën nañoo si kër jigéen ñi bàyyi bu ñu dee góor it atte sharia yi ba léegi daf leen war tegeekul ci ñoom loolu na ko nit ñëpp bàyyi xel bàyyi ba muy wax buuxante leen waxut ci yaram bi ci maqaama yi la wax amma bil abdaani fala te làmmañ bi ci yaram yi la bokk kon làmmañ bi atte yi sharia tegoon ci kawam ba léegi rek dafay mujj di war ci moom yooyu na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci këru jigéen dégg nga am nga ci xaal amoo ci xaal dugal na ci mbaax dugalul ci mbaax ki laaj bàyyi aay ko mu ngi def ci amoon xaal teewut bàyyi aay na ko dégg nga ñooñu laajo bàyyi aaye ci faydu bi lañ nekkoon te taxut bàyyi rek ñooñu samay jigéen lañ ay góor lañ ba léegi dafa continuer aaye leen ko kon su ko defee sëriñ bi mi ngi koy ndokkeel bu baax dëgg-dëgg lii nag du masala yoo xam ni dafay indi ay wuute ak ay wala boog bëgg a gagloo ay nit wala bëgg a yàqal ay nit dara déedéet masala yoo xam ni ki koy wax yërmande rek moo tax mu wax ko bëggal nit ñi baax rek moo tax mu wax ko bañ mbir mi mujj na hegg ci caaxaan pëccëxoo jigéen gu jug di zikar loolu rek moo tax mu wax ko bëgg faydu bi des ci fondement yi ko bàyyi woon ci shariatu boobu loolu rek moo tax mu wax ko mbaax moo tax mu wax ko bëgg mbokkoo ànd ci buum ak yàlla gi moo tax mu wax ko ndax yàlla waxut àndi leen waaye bi hablillahi la wax ci buumu yàlla bi kon ñu ngi koy ndokkeel di gërëm ñëpp maa ngi leen di daal bàyyiloo ñaari xel ci ñaar mooy benn bi jigéen mën naa wax ci kaw mun wax ci kaw xoolal buy jullee rek nu muy jullee loolu rek doon na tontu te jullee gën a màgg ci jëf yi ni di def xoolal ndax buy xootee jëmee ci yàlla ndax may na ko mu noddam déet nodd mooy xootee jëmee ci baax loolu rek doy na jigéen ñi yàlla cité woon góor xoolal buy wax seen wàllu yaram ndax daf leen def góor wala jigéen ndax wakkaana la wax wala wakkaanat kon roxo gi mu xegg ci maqaama góor ñi waaye yaram bi ba léegi jigéen la maa ngi ndokkeel ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla di sàkku si ñëpp ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu